qui est le principal gagnant de la guerre iranienne ñu ni ko kan la mu ni c'est la Russie à raison de la question pétrolière il muy Trump a levé les sanctions contre la Russie savait ce que cela signifie ñu ni ko mooy lan mu ni il gagne de l'argent sur la vente de pétrole qu'il ne pourrait pas vendre autrement. Que signifie cela encore? Nous voyons de l'Algérie des munitions, des systèmes de défense aérienne qui autrement iraient en Ukraine. Donc les conséquences sont sérieuses, a-t-il dit. Moom Kamala Harris mi alaaji nee na cette guerre Russie dong moom moo ciy gagné parce que li tax Russie di ci gagné mooy Trump dafa lever les sanctions yi tegoon contre la Russie loolu nag su amee nee na Russie daf ciy gagné xaalis ci jaay gi nga xam ne mi ngi koy jaay lu tuddati le pétrole te loolu nag alaaji li muy jur ak li ci topp ñun ñëpp xam nañu ko mooy gis na alaaji l'Algérie xam ne am na ko des munitions des systèmes de défense aérienne qui autrement iraient en Ukraine te ñoom Russie gagné Ukraine Russie récupéré def la mu bëgg def Ukraine du seen arrangement maanaam li Kamala Harris bëgg wax fii mooy de manière indirecte ñu ngi doolee Russie bi nga xam ne pourtant ironie du sort démb les États-Unis ñu yëkkati woon ay sanctions teg ko ci kawam doon dooleel Ukraine également pour mu mën a résister la Russie boo du def li mu bëgg a def tey de manière indirecte ñu ngi dooleelaat Russie muy gën a mën di armé wu pour dem continuer di def li nga xam ne ñu ngi koy def foofu lay ca Ukraine wala ngóor si dafa dugg ci loo xam ne wallaay maîtriser wu ko te moom Kamala Harris bii nii dafa wax Russie rek ak ci côté bale ci côté Ukraine mais ci l'autre côté itam Chine daf ci gagné bu baax a baax nga xam ni guerre bi les seuls perdants ce sont les États-Unis ce sont les Américains mooy Trump ak ñi nga xam ni ñoom la àndal kon lii moom yaakaar naa ni lu leer naññ la. L'Arabie Saoudite a levé la restriction d'accès militaire après que les États-Unis leur aient promis ainsi qu'à d'autres États du CCG qu'ils les aideraient dans leur riposte. Avant les rapports d'explosion dans un rapport du sud de l'Iran, les ravitailleurs de l'USAF étaient en l'air au-dessus des Émirats arabes unis. Alors, si les Émirats arabes unis ont été impliqués dans les attaques contre l'île de Qasm, ils en paieront le prix, rapporte Tasnim News. Les médias d'État iraniens rapportent désormais qu'il n'y a aucune confirmation d'une frappe aérienne sur l'île de Qasm ou sur des ports. En revanche, des sources militaires confirment que les gardiens de la révolution et la marine américaine se sont affrontés dans le détroit d'Ormuz. L'Iran ripostant à une attaque antérieure contre un navire de fret iranien par les forces américaines. ñoom nag xëy na amaguñu confirmation ci ni les Émirats arabes unis dañu impliqué wu ci quelconque attaque mais buñ ci amee confirmation nee nañu gars yi dinañu fay maanaam Iran dina ëlbatiku dalaat ci kaw gars yi nga xam ne l'Iran ci l'Iran a mené une opération combinée contre les destroyers de la marine américaine qui attaquaient des pétroliers iraniens maanaam la marine américaine bi nga xam ne ñu ngi doon tuuru naan dañuy attaquer ay pétroliers iraniens l'Iran dafa mener des attaques combinées yoo xamante ni si tey tax na gars yi dellu ginnaaw après l'attaque présumée des États-Unis contre pétroliers iraniens dans la région de Jask et les frappes contre les cibles civiles sur la côte iranienne, le corps des gardiens de la révolution islamique a mené une opération combinée contre les destroyers américains dans le détroit d'Ormuz et au sud de Chabahar
selon ce communiqué. Des missiles balistiques et des missiles de croisière ainsi que des drones d'attaque ont été utilisés selon l'Iran. 3 navires américains ont subi des dégâts importants et ont quitté la zone. ba tax ñoom ñi ngi wax ni képp koo xamante ni si nii jóg nga pour agresser leen dinañu répondre bu baax a baax alaaji ci boobu la côté nga gis ni Trump saa bu ne mi ngi wetal di xool naka lay def ba dominer gars yi mais bu attaqué gars yi bu ñu riposté rek dañu koy escanté ba gis nga ci riposte bii nii gars yi dinañ au moins 3 navires ci les navires américains jëlee nañ ci yàqu-yàqu yu bare ba tax na ci noonu la ñu gaaw quitté cette zone daw loolu nag yaakaar naa ni vraiment dafay firndeelal rek ni ñi di waa Iran dañu féroce et que le général de la division du CGRI de Mohsen Razaï nee na l'Amérique pense que l'Iran est une nation attardée qui renoncerait à ses droits sous la menace militaire ou la correction. C'est un vœu pieux, le peuple iranien n'acceptera jamais une telle chose et le mot soumission est complètement en dehors de notre dictionnaire. maanaam ci gàttal kii nee na Trump daal xalaatam daf koo nax gis-gisam daf koo nax parce que jàpp na ni Iran réew bu complexe la wala ay buqat lañ ay tàppet lañ yoo xamante ni si ni maanaam ay menaces militaires ak yu demee ni ki noonu tax na iranien yi li nga xam ni mooy seen droit la ñoom ñu renoncé ko xanaa xamoo alaaji tey xeex pour défendre sa alal loolu l'islam daf ko reconnaître maanaam xaraam na nit dogaale la bëgg a xeex bëgg a nangu sa alal te nga am doole yi mën a taxaw jàmmaarloog moom nga ni yàccaaral di ko xool loolu dafa araam mais asamaan nag ñii nga xam ni dañu ñëw fekki gaa yi bëgg leen a agressé bëgg leen a tooñ bëgg a nangu foqati ci ñoom loo xam ne seen ay droit la mais nga ba pare ñu bëgg lànk ni lii daal dañ ko war a accepter par force nee na loolu bu ko Trump xalaatee rek c'est parce que yëgul li xew ba pare mu teg ko ni ko moo soumission loolu bokk sax ci seen dictionnaire ñoom gaa yi naan waaw soumission nee na loolu moo doo tëj seen maanaam xawuñu di soumettre maanaam xawuñu ñëw di jébbalu wala ñëw di teg ay deal mu teg ci ni ce sont les Américains qui ont un soi-disant président qui est mentalement instable et moralement corrompu ndofam ji xam naa ni damay ragal gaa yi gën koy yokk ndof sax parce que gaa yi li ñu koy teg nii moom buur na yàlla bu dëkk ragal ni ndof gi gën a yokk Trump reporter daf ko laaj ni ko vous faites face à un adversaire en Iran qui refuse de se soumettre Trump ne ko pourquoi dites-vous qu'il refuse de se soumettre vous ne le savez pas vous ne savez pas ce qui se passe loolu moo tax alaaji ki nga xam ni moom mooy Mohsen Razaï mi doon tontu Trump daan ko di ko wax ni ko ñun subissons beaucoup sax ci li nga xam ni moom mooy suñu dictionnaire parce que xamuñu ko yow kay yaay président boo xam ne non seulement sa bopp bi maam ndox nekku ci day dem ak ñëw waaye ku yomb corrompre nga moo tax ni nga mel nga jàpp ni peut-être noonu la dirigeant yi bari mel mais xamal ni yow ni nga mel ñun meluñu ko nekk loolu yaakaar naa ni bu ko tey waa CGRI waxee ñu war koo mën a gëm parce que ak combat bi fi mu toll nii bu doon ñeneen a moom jaay nañ ko yàgg d'autant plus que nga nekk ci laaj yi nu mu tuddati kii yu stratégie yoo xam te ne xam nga ni à tout moment gars yi mën nañ la cible pour attaquer la loolu nag yaakaar naa ni dëgg yàlla boo résister ba tey rek c'est parce que sa patrie moom moo la ñor. La défense aérienne intercepte une attaque sur Téhéran. Les États-Unis ont attaqué les ports iraniens.
Un fonctionnaire américain a déclaré que les attaques américaines contre les ports ne signifient pas la reprise de la guerre. Auparavant, le président du Brésil, après des négociations avec Trump, a déclaré que les États-Unis considèrent le conflit avec l'Iran comme terminé. De plus, les systèmes de défense aérienne interceptent une attaque au-dessus de Téhéran. loolu moo ci gën a grave mais moom daal jàpp na ni xeex bi moom non seulement la guerre elle est terminée mais attaques yi amoon nii tekkiwul ni xeex bi dafa même su fekkente ni effectivement attaqué nañu waa Téhéran maam dafa bëgg a waaxu gaa yi attaqué ba pare xëy na peut-être bañ gaa yi fayu parce que lii moom kenn mënu koo comprendre yow mënoo attaqué gaa yi ba pare naan noo xeex bi reprendre Trump dafa yëpp nit ñi quoi mais waa Iran fayu nañu parce que ñoom ci boppam waa Iran dañu attaqué waat ay navires de guerre américain yi nekk foofu lee ca détroit d'Ormuz alaaji moo tax waa quartier général central de Khatam al-Anbiya en Iran dañu wax ni les États-Unis en violation du cessez-le-feu ont ciblé un pétrolier iranien se déplaçant des eaux côtières de la région de Jasq vers le détroit d'Ormuz, ainsi qu'un autre navire entrant dans le détroit d'Ormuz au large de la côte des Foujaïra. Simultanément, ils ont lancé des frappes aériennes sur des zones civiles en coopération avec certains pays de la région dans les zones côtières alaaji mooy les Émirats arabes yi nga xam ni gars yi ñu wax naan dañu njort ni impliqué wu na ci yenn ci frappe américaine yi mais bu ci gars yi amee confirmation dinañu fay ñoom nag jàpp nañu ni tey Trump ak ñi mu àndal la ñuy violer cessez-le-feu bi nga xam ni moom la ñu def dem attaquer yenn ci seen ay pétroliers ñoom waa Iran moom nag mu ni les forces armées de la République islamique d'Iran ont immédiatement riposté en attaquant des navires de guerre américains à l'est du détroit d'Ormuz et au sud du port de Chabahar, leur infligeant des dommages mooy li nga xam ni maa ngi ko doon wax sànq gars yi bi ñu jigee tooñ attaqué waa Iran automatiquement waa Iran dañu fayu daal di attaqué waat également alaaji ñi nga xam ni ñoom ñoo di les navires américains yi nekk foofu lay ca biir détroit d'Ormuz te bi ñu leen attaqué ci saa si yàq nañu fa ñaar ci seen ay navires yaakaar naa ni kon riposte boobu moom riposte bu tàng jër la. Les médias iraniens ont publié des images de navires porte-conteneurs français MSC Francesca qui a été saisi par la marine du CGR il y a 2 semaines dans le détroit d'Ormuz. Le CGR a placé des photos des dirigeants suprêmes Mojtaba et Ali Khamenei à bord du navire. alaaji gars yi dañu publié image ay navires yoo xam ni français yi ñoo ko moom yoo xam ni gars yi dañ leen a jàppoon ñi waa CGR yi def na 2 semaines ci foofu lay ca détroit d'Ormuz ay gars yi iranien yi de mën ngaa toog ci sa réseaux sociaux di wax ak di ratatati rek mais boo di géej ci terrain yi moom yaakaar naa ni boo di géej terrain yi moom yaakaar naa ni réalité bi ñoom ñooy dicté seen ay loi te nag bu ñu dicté seen i loi moom le président Trump publie des messages sur l'Iran sur Trust Social. L'armée américaine a mené aujourd'hui de nouvelles frappes aériennes contre plusieurs pétroliers vides qui tentaient de forcer le blocus. Un responsable américain les a décrits comme d'immenses navires vides qui tentaient de regagner l'Iran
et qui avait tenté de forcer le blocus alaaji. L'armée américaine ñoom seen lu mu tuddati blocus boobu nga xam ni def nañu ko nga xam ni sànq maa ngi ciy ñëw xam ni d'après ñeen ci analyse wax nañu ni normalement bu ñu bëggee mu am benn impact économique ci waa Iran il faut mu durer au moins 3 à 4 mois bañ ko fa du fekk léegi matagul sax 4 semaines yu baax Trump di yuuxu fu ne di wax ñoom l'armée américaine nag dañu mener aujourd'hui de nouvelles frappes aériennes contre plusieurs pétroliers vides yoo xam ne dañu doon nee na tenter di forcer le blocus moo tax ñu riposte noonu importante marée noire au terminal pétrolier de Île de Kharg en Iran dans le golfe Persique. Plusieurs pétroliers étaient simultanément en train de charger du pétrole au terminal. La cause de la marée noire est inconnue. Kharg assure 90% des exportations de pétrole iranien alaaji moment bi ngay def sa ay blocus naval ak ñoom seen Île de Kharg bi nga xam ni plus de 80% des exportations de pétrole iranien foofu lay jaar ñu gis fa ni gars yi ñu ngi fay def alaaji du am solo mais joxe gu ñu ay détails bu baax a baax ci lu waral googu la mbir. La marine iranienne saisit le pétrole océanique dans le golfe d'Oman. La marine de la République islamique d'Iran a arraisonné le pétrolier océanique qui tentait de perturber les exportations de pétrole et de porter atteinte aux intérêts de la nation iranienne en application d'une décision du Conseil suprême de sécurité nationale et d'une décision de justice. La marine de l'armée a arraisonné le pétrolier Océan Kwabi Aladi qui transportait du pétrole iranien et tentait de profiter de la situation dans la région pour nuire aux exportations de pétrole et aux intérêts de la nation iranienne, a déclaré le bureau des relations publiques de l'armée dans un communiqué publié ni ki àjjuma gi weesu. nga gis ni tey ñoom ñooy waa Iran dañu jël seen ay matuwaay ba lépp loo xam ne gis nañu mu nekk une menace contre ñoom automatiquement dañu lay bale jàll ci leneen alaaji maam dañu lay bale jàll ci leneen et que ànd ceeg efficacité boo xam ni bu jéggi dayoo la mën naa ni alaaji gis nga tey ñu sukkandikoo ci yenn ci déclaration du porte-parole du ministère des Affaires étrangères concernant la construction du pont B1 mu ni nous construisons mais nous n'oublions ni ne pardonnons. Le porte-parole du ministère des Affaires étrangères Ismaël a réagi aux travaux de construction du pont B1 foofu lay ca Karaj déclarant nous construisons mais nous n'oublions ni ne pardonnons maanaam li fi xew fàttewuñu ko mais teg ci baale wuñu lii nag mi ngi ko def ci compte X-am ni ki àjjuma ji mu partager une courte vidéo des travaux de construction du pont B1 précisant nous construisons mais nous n'oublions ni pardonnons. Les ingénieurs iraniens ont entamé la construction du pont B1 qui avait été pris pour cible par les forces américaines le 2 avril 2026 maanaam gars yi li nga xam ni defoon nañu ko fa comme yàqu-yàqu ci attaque nga xam ni boobu la attaque tax na lu tolloog 13 personnes ñàkk fa seen bakkan 150 personnes blessées ci amee ci li nga xam ni moom moo di ay gaañu Trump mi doon kàcc ak Netanyahu di wax naan gars yi yàqal lañ leen loo xam ni dootuñu ko mën a defaraat ci seen àdduna maanaam dootuñu mën a utiliser gars yi dèjà sax tey nii gars yi ñu ngi commencé waat seen ay construction te demaguñ fenn mais loolu la nee nañ ñi ngi koy def mais tekkiwul ni dañu baale wala dañu pardonner mais dañu nekk di def wala sax di anticiper alaaji
tout simplement kon ñoom la ñu nekkoon dema ba dem jóguñu ca mooy di sàkku lépp loo xam ni gars yi dañ ko def te yàqal leen ko ñu fay leen ko comme ni mu waree laaj kon yaakaar naa ni li nga xam ni moom moo gën a Cheikh Bara Ndiaye nag bala ñëw tëj alaaji nee na il exige la démission immédiate du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye Cheikh Bara Ndiaye réclame la démission immédiate du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye li nag yaakaar naa ni koo xam ni bërki démb moom moo la wooteel bërki démb boo njaay ni mu woo fenn muy sàkku asaka nga démissionné te pourtant daj na lu ne pour jaay la Sénégalais yi dama ko fenn tey muy sàkku asaka nga démissionné y a problème vraiment kon c'est vraiment dommage et c'est regrettable à ce que ñu àgg ci fii nii mooy fi nga xam ni fi la ñu àgg si àla jamono ji waaw démission jaajëf ñu ngi lay jaajëfal waaw voilà mu mel ni information Mali yaa ngi woon ci amoon nga ko Mali information bon am naa ko mais nag mooy ba ñuy def xam nga loo càmbarul moom def ci erreur day xaw a yomb effectivement moo tax parce que daf ko dal la fois passé effectivement may bañ mu dalaat ma ngay dégg ba wàcc di réccu naan lii su ma yëgoon waaw te xam nga yooyu moom kon ñu ngi lay jaajëfal bokkul ci kii waaw ñu ngi lay jaajëfal baax a baax alaaji di jaajëfal également ñi bàyyi xel Fallou Ka Ahmed Yama Ba Fatou Sibi Ba Ousmane Gueye en tout cas ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel Agnès Si